gendarme ak yëpp ñoom ñi ngi fii esel lañu samp yéeg ci kaw lonk seen buum sëriñ bi ñu ko lonkee yëkkati ko bi ñu ko yëkkatee mënuñ koo génnee fee ñu dajji fii déglu lu leer de ñu dajji fii génnee ko fi tëral ko fii gis nga fii la ñu dajji génnee fi sëriñ bi fii li fi ne woon mooy benn tuyau bu ndaw boo xam ne loxo moo ci xaj pour pompe boo xam ne day pompe ndox mu dem ci tool yi moom moo fi ne woon lii bu ñu ne dañ ko toj ñu sàppar ñoo ko toj biñ koy toj taalibe yi ñëpp a ngi fi ñoo ko toj xëcc ko ba nii ñu génnee ko nii ndax mënuñ koo génnee ca kaw fële waaw léegi loo xam ne dañ ko tabax lu mat 6 mètres waaw lii kan moo fi mën a yéeg bay dugg ci biir fii kon ku fi dugg dañ la fee dugal ak lan moo la fi dugal 22 jours nit ku ko réer ñu di ko wër ñu gis ko génne ko teg ñu ne leen nañ ko autopsie ñu ne duñu ko autopsie procureur a joxe ndigal nañ ko rob ñu jël ko wàq ci guddi gi rob ko te yëgaluñ ko kenn loolu moo njëkk a luus ñëpp ñu wëlbati ko waat dem nañ ci yoon nag dem nañ ci procureur général wax ko suñu jàmbat mu fekk suñu ci bindal nañu këyit mooy joxe ndigalu rob mooy joxe ndigalu sulli joxe na ndigal ñu sulliwaat ko autopsie ko jël ko denc ko ca dëkk ba ca bokkam ya ndax seen xel mën a dal seen xol mën a sedd